mbooloo mi jógee ak moom Bambey suñ ci tuddee al imam Ababacar Diouf mi rek day doy sëkk. mbooloo mi jógee Thiès suñ ci jógee tuddee Adama Jaxate mi di léppi sëñ bi di taalibeem nekk fële ca Suisse day doy sëkk. mbooloo mi jógee Ndakaaru ñu mën cee lim almudir Serigne Mourtala Diop mi nga xam ne moo jiite jàng bu mag ba nekk Géejawaay ak mbooleem ñi mu àndal. ñi jóge Ndakaaru ba tey nekkal fa sëñ ba saa su nekk ñuy déglu ndigalal sëñ bi fu sëñ bi aw ñu topp ko di fesal liggéeyu sëñ bi ci média yi di ko fesal ci seeni wax te sunu xarit jiite ko muy sëñ Ahmed Bousso mi ngi nii teew soo ba léegi mi ngi fi mësta tardé ngan gi teewal fi waa Ndakaaru ñëpp nag. am na ñu jóge Touba am na ñu jóge ci gox yu nekk waaye waxan naa ko fàllu ma ne ko fàllu seen bis bi dafa nekkatul bis bu ndaw yéen a ko commencé nag ci seen pos-pos yéen a ko commencé ci seen ndimmal ci Serigne Touba ndax ndimmal mënta paase nga dugg ci yoon wi waaye yàlla dajal nag jawriñ ju mat jawriñ joo xam ne nii fi mu la joxoñ soo fa awee li sëñ Touba bëgg ci yow dina ko am muy jawriñ jii toog ñoom ñu am sens lool àdduna yëngu lool ku nekk di woote ku nekk di yëngu waaye kii ñu àndal mu dal ndax xam na fi mu jëm xam na fi mu leen jëmee ban yeggee ci moom dal ci moom rek laa leen ne am ngeen sens dama koy waxtaan ak ñoom saa su nekk ci kuréel ci groupe bi may leen su ngeen yeboo sant yàlla yàllaa leen dimbali te loolu il faut dinaa ko wax seeni kilifa dégg ko ndimbal li leen yàllay dimbali kii international la ba ma ñëwee ci réew mi ba léegi le 6 avril amul benn bis bu mu yendu këram bi may ñëw laa koy wax sëñ Mbàkke Seex Mbàkke kan mii amul ci yittey nit ñi ci yittey jaam yi ci école yi ci jumaa yi ci lépp bët bu set mu sol mbubbam dama koy xool ba yàgg ma yërëm ko ñeewantu ko ma ne lii nan la ko nit àttane waaye yéen nag mu fonk leen lool bis bii bi mu ko jàppee mu dajeeg beneen bis dal ma ne bëgguma bis bi làng ak benn bis wala mu dajeeg benn bis ndax waasali dafa am nu ma mel ak ñoom ma woo Fàllu ma ne ko sëñ bi nee la 24 bi mu jàppan nan ko def la 25 mu ne moo nu gënal ndax dimanche la ñu ci waxtaan boobu ba léegi kon mbooloo mi sëñ Ibrahima sa gan gii fekk la ci biir xele yii dimension bi mu yore mooy la sëñ Touba doon jàngale nit soo ko bëggut a nax bëggoo jël ak ndawam ci caaxaan danga koy teg fi nga xam ne soo fa tegee gone soo paree ci moom mu jariñu àdduna ak àllaaxira gone danga koy xamal te ci loolu la nekk damaa yéemu le 1er mai sëñ Cheikh Mbacke kan mii mooy président daayira ansaaru diin ay junniy elew école yépp def ay car siyaar si ko seen siyaar bi le 1er mai lay doon waaye li ma gën a frappé ci wax ji dafa jàkkaarloog ñoom ne leen utuma alal ci yéen du daayira boo xam dama leen dajaleloo alal dama bëgg a ànd ak yéen ci njàngaleem Serigne Touba li Serigne Touba na mu ci yéen ma def ko ci yéen su ma paree nag bàyyi nag seen bopp ak Serigne Touba kàddu googu bariwul ku koy wax koo jiite tey jii am na ci ñoo xam ne fukk nit rek soo leen dajalee yaa ngi jéem a seet noo leen di tegloo at mu jot wala nga leen cotiseloo loo xam day ñëw day jóge ci ñoom di ñëw ci yow masuma koo gis ci sëñ Maam Mor masuma gis mu sas ab taalibe masuma gis mu sonal ab taalibe masuma gis mu woo ab taalibe ne ko kaay defal ma nangam te lépp lu mu nekk moo cay jiit def ca alalam soo ko ca fekkee ngeen dem soo ko ca fekkuti moom mu dem noonu la àndeeg yéen sëñ Fallou am ngeen sens yow it jàmbaar nga lool nag ndax li tax jàmbaar nga man li ma gën a ci yéem ci yow dal gi te saa yi may waxtaan ak yow benn baat rek nun day oustaz nun amee ngërëmal sëñ bi rek lañ bëgg baat bi rek nga may wax nun amee ngërëmal sëñ bi ak soxna Maam Mbar rek lañ bëgg ma ne
nu ngeen amee ngërëmal sëñ bi day jéem leen a xool doxinu sëñ bi te bu leen ko booleeg dara bu leen ko xoj ci dara lépp loo xam ne ni yéen a ngi koy gis mu da ci yëngu guddeeg bëccëg loolee la sëñ Tuubaa bëgg soxna Maam Mbar mii ngeen ànd ak moom mu mat jëwriñ lool ommat leen tette leen ba jël leen teg leen ci loxob sangam bii booba la wàcc waaye yéen a ngi koy delloo njukkal nag ndax Kazu Rajab gu jot gàmmo gu jot ngeen def ay kaar dem ci wetam ne ko nu ngi nii nun kat sëñ bi rek lan fi nekkal loolee soxna si xam na ko saa su nekk mi ngi coordonné ak man mi ngi coordonné ak sëñ bi ngir seen jëmm yi kon na ngeen gën a góorgóorlu na ngeen gën a góorgóorlu xam nga li tax mbooloo mii ñëw sëñ Fallou Ahmed bu sa ñëw sëñ Cheikh Mbacke kan ñëw keneen ñëw dama bëgg ñoom seenu doxin ngeen roy ko di jokkoo ak ñoom di composé ak ñoom ndax ñoom kat saa su nekk guddeeg bëccëg ci li neex sëñ bi rek la ñu nekk Cheikh Mbacke mi daayira Ansaaru Diin bi mu jiite waaye li muy doxal sëñ bi ci biir école yi li muy doxal sëñ bi ci biir école yi ci Sénégal maam du yendal du fanaanal te it kooku su ngeen jokkoo ak moom xam na fi sëñ bi jëm xam na fi mu jëmalay dongoom xam na fi mu jëmalay taalibeem lépp lu ngeen bëgg sëñ bi kon di ngeen ko mën a am ginnaaw waxtu bañ a gudd nag ni ñuy doxale jataay bi pour toogaay bañ a yàgg ci kilifa yi ñoo ngi xaar waa jàngu bi ñoom it teewaay bu rafet lan fi daan teew ñu ngi leen di sant di leen gërëm ni ñuy doxale jataay bi mooy dañuy jox jëwriñ ji mu dalal ay ganam muy sëñ Fallou Diouf mi toog kàddu yi du gudd su noppee dinañu jox al imam alhaaji Ibrahima Thiaré mu dalal sëñ bi su noppee jox monsieur le maire su noppee dinañu jox Cheikh Amar mi nga xam ne moo yore communication sëñ bi di journaliste bi nga xam ne moo yor ICAP FM télévision sëñ bi ak rajo bi mu am lu mu leeral tuuti ci liggéeyu sëñ bi nu door a jox sëñ bi mu jottali kàddoom noo ngi leen di présenté Serif Aydara mi toog di sama wala di xaritu sëñ bi li ko tax a jógee Thiès tey dal ma ne sopp naa sëñ Mame Mor sopp koo xam ne su ma sañan ma gis ko ma ne ko di nga ko gis ma ne ko nan jàpp la 25 su may dem Saly ñu ànd itam yëpp ak këram ak daaraam lépp la ut ngir gis jëmm ju tedd ji mu ne ma damaa bëgg a sos ci moom fasanteeg moom kóllëre ndax aw doxinam man de ci lislaam laay yëngu waaye aw doxinam néew na ma gis doomi soxna ju ñuy doxee kon Serif sëñ baa ngi sa wëllëree ñëw nga ba fasanteeg moom kóllëre bàyyi naa la ci ay loxoom léegi foo ci yem yaa ci yemale sa bopp kon nu jox sëñ Fallou mu jottali kàddoom dalal ay ganam bisimilah sëñ Fall. auzu billahi mina seytaani rajim alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëfe Sëriñ Tuuba jërëjëfe Sëriñ Tuuba jaarama maam Cheikh Ibrahima Fall mbokku jullit yi mbokku dëkkandoor yi mbokku taalibe yi ñu leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam di leen di ñaanal jàmm te di ko saaku si yéen yàlla na buur yàlla doole wasaare si jàmm si jaam ñi waaw oustaz Ndong sa wax rafet na daanaka jarutoon moo doon wax sax ndax wax nga lépp te suñu kilifa yu tedd yi daanaka tey waru mën a wax tey bés déglu la si man diis na loolu ma taxaw di wax si seen kanam parce que seeni kàddu rawat na suñu sëñ bu baax bi duñ si dool ba mukk ba suñu sañoon daanaka 4 heures la doon ñëw fii di wax ak ñun ñu koy dégg waaye mënuñoo ñàkk a wax ji ndax li ñuy waa dëkk bi defal muy dëkkandoor yi mbokku taalibe yi ak ñi ci biir dëkk bi yëpp gis nañ ne di bés bi taxaw ba léegi ndeysaan ñoom ñëpp ñu ngi ci kenn desul ginnaaw du musulman du chrétien ñi fi dëkk ak ñi fi dëkkul ñëpp ñu ngi fi ñu gis leen ñii ñu invité leen ñu ñëw teew gis nañ seen taxawaay ñuy jox ay patronage ñëpp teew nañ ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax te di leen ñaanal jàmm di ñaan suñu borom barke li des di ñaanal suñu yaay booy tamit ndeysaan seen coono si ñun wax dëgg na yàlla boo juree doom ba mu xàmmee ràññee dama yaakaar naa da nga ko war a bàyyi muy jëf di indi ci yow mais ñoom bàyyi ñu benn yoon saa su nañ ñu topp di génne seen ñaq ak seen doole di ànd ak ñun di def ngir gën a bëgg sëñ bi gën noo bëggaloo sëñ bi ñu ñaan rek nga ñaan leen bu baax a baax ñu gën fa yàgg te wér suñu bàyyee tamit ndeysaan naka noonu bàyyi ñu benn yoon ñu ngi nii toog saa su ne ñu ngi ak ñun di génne seen xaalis taal seeni oto lépp lu ñu bëgg ñu doxi ko
te wax dëgg na yàlla aman na defaguñ ko si ñoom kanaa gën ñoo jàppale ak gën ñoo soññ ngeen ñu gën laa jàpp moo tax ñuy def loolu mais yàlla na leen buur yàlla gën a yàggal fii te barkeel njaboot gi bi jaay Seydina Mohamed saa su ne dama koy wax xale bu màggee boo xarabul rek dina gërëm mais ñun de macha allah dañuy gërëm la ñuy wax dañuy gërëm de ndaxte taxawaay bi rafet na lool li ñuy def fii bu ñëwee ba agsi fii yàlla la ak waajur yi ndax xale amul dara mënul dara bi ñuy jóg di ñëw Touba boobu tuuti nañ loolu xamuñ dara mënuñ dara biñ duggee si oto bi sax am ñoo xam ne dañ doon neer boog ndax ñàkk xam oto kon bu ñëwee ba agsi fii nañ wax ne waajur yi la kon yàlla na buur yàlla gën a barkeel njaboot gi tënk leen si yoon siraatal mustaqima waa jàngu bi ñu gis bu baax nu ñu dëkkee ak ñoom ñi koy jëfee muy dëgg si ñoom ba suñ sëriñ ñëw fi gis loolu bég ci lool ba mu jaral ko mu yónnee photo boo xam ne moo ko bi ñoo ko bokk ngir wan leen li ngeen dëkkee neex na ma mu indi ko fi si dëkk bi te bi mu ne cëpp tànkam si dëkk bi dama yaakaar ne jàmm ji dafa gën a yokk ak yar bi ak taalibe bi yàlla na jëm kanam xam naa sama wax du ci mën a gudd bu baax sax parce que temps bi mu ngi gàtt te sëñ bi mën ñoo lool si moom di sant bu baax ñii bàyyi ko Dakar ñii bàyyi ko Thiès ñii bàyyi ko Sali ñax-ñaxal Sali Daaru Salaam ak suñu jëriñ bëri muy jëriñ Baye Gueye si suba la xëy yebal ay ndongo daaram ñëw fi ñu wàccee kaamil fii tey suba te wallaahi la wax ñu ko woon jàll bi ku taal otoom ñëw toog fii def fi waxtaan bu yaatu mu jëriñ Baye Gueye mele nekkal fi tamit njabooti dëkk bi daayira bi nekk daayira mu téye ko ak loxoom xaaru sax ñi fekki ko nañ ko woo rek lépp lu ci wax da koy dox kon ñu ngi ñaanal ñëpp ne yàlla na yàlla barke lépp képp ku fi indi tawat yàlla buur yàlla teggi soxla bu fi amoon di indi tamit yàlla na ko buur yàlla faj bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla na yàlla faj ajo yi. ñu ngi nuyu mbooloo mi kenn ku ne ci sa tur ak sa sant di dalalit suñu gan bu tedd bii di Sëñ Mamour Mbàkke di ko nuyu bu baax di ko siyaar di ko ñaanal yàlla di sàkku si moom ñaan mu ñaanal dëkk bi ñaanal xale yi nga xam ne ñoo sabab bés bii di nuyu itam kilifa dëkk bi di monsieur le maire Ousmane Gueye ñu ngi koy nuyu di ko dalal jàmm di nuyu itam Sërif di nuyu Sërif bu baax di ko dalal di ñaanal xale yi yàlla bàyyi leen fi yàggal seen taxawaay di ñaanal kilifa yi fi daje yépp ku lim juum mais gis nañ ñépp te buñ sañoon kenn ku nekk ñu jaar ci sa tur ak sa sant mais temps bi moo xaw a xat di nuyu itam kilifa dëkk bi di délégué de quartier bi di ñaan yàlla yàggal taxawaay bi xale yi nag li ñuy wax ci ñoom mooy ay xale yu baax lañu diine rekk moo leen ñor ak seen liggéey jàmbaar lañu ci liggéey jàmbaar lañu ci diine bi te ñaar ñooyu kat bu nekkee ci doomu aadama boobu mën nañ am ci moom yaakaar kon xale yi yal na yàlla bàyyi leen suñu kanam def leen ay mag te sàmm leen wottu leen li ñu mën a wax ci moom mooy ku baax la yàlla xam na ne suñu jumaa ji biñ ko yëgalee enveloppe bu am doole moom la yëkkati teg ci sama loxo fondement yu jumaa ji ñàqama ngi ci kon moom mii di ko ñaanal yàlla rek yal na yàlla sàmm ko
yal na yàlla yokk ko yal na yàlla wattu ko dëkk bi day ñoom ñépp dañu ànd di ko bégge di ñaan yàlla yàggal seen ànd ak moom soxna yi ak xale yi ñoom ñoo ko fi indi indi ko fi nag ngir am si moom yaakaar ci yàlla yal na yàlla mottali yaakaar boobu xale yi dama ne samedi fii footul woon di dégg musique côté yépp nag musique mais loolu tey xale yi jële nañ ko fi tëdd léegi samedi ba dégg musique baal amatul ni baal bi doon def ci biir dëkk bi xasaayit yeeg yooyu ñoo ko remplacé samedi bu jot walla guddi gi ajjuma bu jot nga dégg rajo yi côté bu nekk laayeen yi fii tiijaan yi fii murit yi fii ñoom ñépp ku si nekk yaa ngi ci loolu kon soppeeku am na li fi woon jeex na fi yàlla na yàgg yal na yàlla sàmm njaboot bi yal na leen yàlla wattu yal na leen yàlla aar sëñ Tuubaa bi ñu bi ñu tàntal nii jar na ko de wallaahi tàntal sëñ Tuubaa jar na lu ne kon xale yi fi ngoon ko teg foofu la yal na leen ci yàlla bàyyi yàggal leen ci saxal leen ci sàmm leen wattu leen aar leen jërë ngeen jëf ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Seydina Muhammad ñu ngi nuyu mbooloo mi kenn ku nekk ci turam ak santam nuyoo boobu nag ñu ngi ciy jiital ki nga xam ne yàlla moom la dogal tey mu teeru sëriñ bi di imaam Ibrahima Thiaré mais di wax sëñ Maam Mor damay nettali rek sama wasila alaaji Maam bu kunte yal na yàlla yeesal yërmandem nekk na xalif généralu Njaasaan fukki at ak ñaar dama dugg néegam di nuyonte ak moom mu ne ma Cheikh Ousmane ma ne ko mu ne ma diggante taalibe ak sëriñam kenn ku nekk da nga war a sagal sa morom te ku la xam ne au niveau international au niveau national àddina bi yépp la soxla koo jox ci sa temps même bu dee juróomi minute la mooy am na cër bu rëy rëy boo ko jox kon nag tey soo ñëwee fii ci Saly te at mu jot depuis daayira bi sosu ba léegi mosoo yeble bés bu yàlla sàkk su waxtu yu jotee yaay dagg sa lépp ànd ak say àndandoo ñëw pour sagal say taalibe ñoom day am nañ lu rëy rëy xam naa ne xam nañ ne bu baax a baax du alal moo lay yëkkati li lay yëkkati mooy li sa waajur yu baax yi nekkoon rek lool kese moo lay tax a jóg kon ñu ngi lay sant bu baax di sant bu baax waa dëkk bi di sant notable yi fi nekk ustaas yi sëriñ si imaam yi yéen ñëpp ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay kenn ku nekk comme ni ko imaam waxe léegi boo buggee lim mën nga bañ a motal mais yéen ñëpp kenn ku si nekk ku fi teew ñu ngi lay jox sa wàccuwaay di nuyu président daayira bi di ko encouragé bu baax di ko jaajëfal parce que man damay wax Saly heure bu fi nit tàntalee Seydina Muhammad ak si secteur boo mën a féete si diine ji dañuy jàpp ne wala muy jàngu bi nekk si wàllu diineem di def ay farataam dañuy jàpp ne ñun rek la ñuy jàppale parce que li ñuy dajale di ko defar tey boo xoolee baas bi car masàllaa li fi nekk si ay tout tànk yu góor ak yu jigéen ñooñu bu ñu nekkoon si leneen lu bokkul ak li ñuy def nii fitna rek la ñuy yokk ñun kon nag képp ku nekk si yoon woowu di dajale ay ndaw di leen teg si yoonu njub di leen teg si yoon woo xam ne ëllëg ak si biir kenn du leen si fekk jéppi leen yow man Ousmane mii yàlla nattoo dëkk bi amel naa la ngërëm amel naa la cant kon président maa ngi lay gërëm bu baax si effort boobu di gërëm xale yu jigéen yi ak xale yu góor yi mais di gërëm bu baax nag seen yaay yi
tout le temps dama koy wax Saly bu xale yi wootee si wàllu diine yaay yi ak papa yi comme ni ngeen def ni noonu la ñëpp war a def pour gën a ñimeñ loo xale yi pour ñu xam ne si li ñu nekk lu jub la liñ nekk lu baax la waaye yenn saa yi xale yi sa def seen kuréel yi wala ñu def seen daayira yi wala ñu am seen bés yi mag ñi fay teew du bari te loolu du encouragé xale yi kon tey li ma gis fii dal na sama xel kon yaay yi ak baay yi yéen ñëpp maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm bu baax di leen sant di ñaanal nag xale bi ñu fekkoon léegi mu yore micro bi di yëngatu si xasida yi di ko ñaanal moom it yal na yàlla guddal fanam te jàppal ko baatam bu baax a baax a baax mais di wax sëñ Mamor bu ma la waxee dëgg rek ñu ngi lay sant di la ñaanal gudd fan ak wér ak mucc le ku xam tey taxawaay bi nga am si diine ji di ko am surtout nag si wàllu njàngale mi li ngay tabax si ay université di ko tabax si ay daara te jubluwoo si dara du dara loo siy wut luy koom gooy def sa poos lu dul rek defar tu tànk yi rek sëñ Mamor loolu yal na la ko yàlla fay Mbàkke ñu ngi lay ñaanal si barke Seydina Muhammad maa ngi koy ñaan si sama barke wasila Cheikh ne Cheikh Abdoul Khadir Jeylaani yal na yàlla aar la muy maami Sërif moomu toog si sa wet di ko jox wàccuwaayam di ko gërëm yow ku la xamul sax bu la gisee daf lay sopp parce que qualité yi nga am moo tax melokaan bi nga am moo tax mais sagal bi nga mën a sagal sa taalibe fii ba Italie man maa ngi la koy wax léegi si néeg bi dama lay siiwal fu nekk te loolu dafay dalal xelu taalibe parce que réew mi yëngatu na ba nga xam ne kenn ku nekk boo sañoon loo nekk rek boo gestoo seen sa kilifa si sa wet te li nga defal xale yi nii lu rëy la de lu rëy rëy la man mii yàlla nattoo dëkk bi jàpp naa ne maa ngi la koy wax léegi di ko wax gars yi déwén bu soobee yàlla ak yonante ba ñun ak président dañuy fexe ànd ak imaam ak notable dëkk bi duñ la xaar fii si taliba la ñuy dem teeru ji la pour yëgal àdduna yépp ne ñun gan gi ñuy am gan gu mot gan la te gan gu rëy la te loolu bu soobee yàlla si kàttanu yàlla lépp lu ci maa ngi ñaan président ak daayira bi su waxtu wi jotatee dëgg la dañ ñuy bañ a sonal mais ñu ñëw ñu waxtaane ko ñu jël disposition yi parce que ku mag boo ko amee da nga war a woon àddina bi yépp ne am naa ku mag kuy ñëw tey di ma seet kii du gan gu ñuy nëbb gan gu ñuy fësal la gan gu ñuy wone la parce que nag tey sëñ Mamor mu ngi Saly wala dëkk bu mu mën a dem loolu sax la tiitër la kon nag dama ne dootul nekk lu ñuy def si biir néeg mais dañ koy génn si biti wane ko àddina bi yëpp xam ne Saly tey mu ngi am sëtu sëñ Touba ku mel ni Mamor di déplacé wu ànd ak ñi mu war a àndal mais bàyyi soxla yi gën a mag pour ñëw sagale ko waa Saly ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp. di nuyu ñu ngi leen di siyaare waaye ñu ngi sant yàlla ci jataay bi sëriñ bi ñu ngi lay wàcce sa wàccuwaay di am mbégte comme ni ko suñu maire waxee ak suñu imam jig nga dëkk bi yàlla na la dëkk bi jig ñu ngi kontaan bu baax di wax na ñëw nga ci dëkk bu baax dëkk bu am jàmm waaye dëkk bu déggoo dëkk boo xam ne jullit yi chrétien yi murid yi tiijaan yi ñëpp benn lañ bennoo bi yàlla moo ko programmé bu démb balaa tey di ñëw gis nga mois de mai bii ci la waati waa wani am programme loolu mbiram yàlla la suñ mbokki murid yi am ci programme waa Kër Baay Ñas am ci programme moo tax bi ñu waxee ne programme bii la 24 la programme waa Kër Baay yi doon la 26 dama laajaat sama bopp ma ne waaw ñii comme benn lañ lan moo tax benn bés jaar seen diggante wala dafa am lu jaar seen diggante ba léegi wallahi nii laa ko xalaatee ba waxtaan ci xale yi ñu jékki-jékki rek gars yi woote rek ñoom Moussa yi nii ñu ne man ndeke du la 24 waaye la 25 la ma ne laa xarwa bés bi jaaroon seen diggante ñoom ñaar yàlla teppi ko teg ko fële léegi fu mu nii tey nii moo tax sa gars yi bi ñu jàppee programme yi dañoo ñëw ne ma ñaari programme yi nuñ koy doxalee wallahi loolu lañ ma wax ana ñi indi woon lettre bi dañoo ñëw ba ci man ne man suñ ñaari programme yi nuñ koy doxalee mooy 25 ak 26 ma ne leen xanaa ñun ñëpp ñu takkoo nekk benn defar 25 defar 26 kon ñii nekk fi nekk ci sa gannaaw di la yaakaar wallaay ñu baax lañ ñu sell lañ waaye ñu am couleur lañ ku xewle fii danañ taxaw sëriñ bi nag moom yàlla moo ñu ko bëggloo waxoon naa ko fi daaw maa ngi koy waxaat gis nga nitu yàlla boo ko xoolee da nga koy xam nitu yàlla dafa mel ni parfum bu la xeñee nga xam ne nii lii neex na alquran daf ñoo waxoon siimaahum fii wujuuhihim
seen màndarga ci seen kanam la ko yàlla di bind. yi nga ni oto yi di amee ay marque noonu la nitu yàlla yi di amee ay marque mbokk yi ci yàlla duñ guddal ñu ngi jégalu bu baax di leen wax ne ñun itam suñ programme bi fii la bi ma ko xale yi waxee dama ne leen base bi ngeen jël moom la ñuy jël base bi ngeen turbine bi ngeen jël moom la ñuy jël fi ngeen koy defee foofu lañ koy defee ñu xam ne lépp benn la moo tax suba même heure même fréquence incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullah. nga xalaat ne du ñàkk danañ gaaral mbokk yi as lëf ci li sëriñ bi di liggéey c'est vrai que yéen a ngi koy gis fii yéen a ngi koy gis un peu partout waaye ndax xam ngeen ne activité am yépp ci éducation la jëm. waaye juróom 1974 la créé Institut Al-Azhar école yooyu tey 50 ans après 474 écoles am na ko ci réew mi ak ci bitim réew. kooku xam ngeen ne yaatal na barki démb rek Tamba lañ nekkoon muy inauguré juma démb ñu ngi woon Pire tey ñu ngi Saly Joseph sëriñ bi ñeenti téeméeri école ak juróom-ñaar fukk samp na ko ci biir réew mi ak ci bitim réew. ñaari école yooyu nekk nañ ci 34 départements fanweeri département ak ñeent. loolu yaakaar naa néew na ngay wër Sénégal école boo xam ne am na dayoo ak dara jooju département Tivaouane démb rek bi ñu nekkee Pire mi ngi koy fàttali 1982 sëriñ bi ñeenti téeméeri écoles yi ak lu topp li ci ëpp moo doon wër di ko samp à travers le Sénégal boobu nag moyen amul parce que daf koy wax démb rek mu ngi koy wax muy panne gasoil ci àll bi ngir lan samp école yoo xam ne day gindi nit ñi ndax loolu moo doon liggéeyu way juróom. département Tivaouane bi am na 89 écoles moo ci ëppi école ci Sénégal te yooyu yi ci ëpp moom moo ko samp tey école yooyu nag tey jur na fépp foo xam ne l'islam dafa tumaranke woon amul ñu ko fa taxawu dëkk yooyu wër département yi boo ca dem boo demee ca sëriñ daara ba Institut Al-Azhar lay jógee boo demee ca école arabe ba Institut Al-Azhar lay jógee boo demee ca kay taxawu diina ja Institut Al-Azhar lay jógee te bu fa amuloon dina tumaranke 2013 ci la état du Sénégal doog a nangu ne ñiy jàng arab bu ñu amee baccalauréat danaa leen jël ni may jëlee ñiy jàng tubaab waaye boobu fekk na sëñ bi xalaat ne war nanoo am génération bu bees xam nga génération bees mooy lan ay imam ingénieur nga xam ne di nga mën a taxaw ci minbar bi jiite julli gi waaye di nga mën a dugg ci biir bloc opératoire bi daal di opérer loolu sëñ bi réalisé na ko ndax am na ay imam ingénieur yoo xam ne génn nañ ci université Cheikh Ahmadou Bamba professeur Mbaw mi ngi fii toog du ma weddi am na ay élèves fii ak étudiants ndax xam ngeen ne moom créé na ay lycée yoo xam ne xale yi gën a xarañ ci région de Diourbel ñu nga fay génn ba fii mooy wax ak yéen école militaire de santé du ñàkk am na ñoo xam ne mos nañ ko def fii concours bi gën a jafe am na ñetti éléments yoo xam ne ñoo nga fa te ñu ngi bàyyee ko ci école yi Serigne Mamour mi pour ngeen xam ne yitteem yépp ci éducation lay nekk loolu nag yàlla defal na ko ci résultat ndax démb wala temps yële dem nañ Ndakaaru fekk fa xale boo xam ne ci école yi la génnee tey mu ngi liggéey ci entreprise boo xam ne mooy créer application yi ngeen di gis Facebook WhatsApp ak yu mel noonu daf koy créer ba créer na benn logiciel yi boo xam ne nii mu ngi ko tuddee kàggu ñu ciy def xasida Serigne Bamba yi ku bëgg a jàng di ko jàng ñu lay dimbale ci prononciation bi nga di ko déglu te moom mi ngi jógee ci école yi doon jàng arab ba tey mu nekk un ingénieur en informatique maa ngi jégalu bu baax Serigne bi. du ngeen gis mu noppalu ca bitim réew ñu nekk faak moom du nu gis mu noppalu benn saa. du nu gis mu noppalu mi ngi ci autorité yi mi ngi ci saal yi mi ngi ci dongo yi mi ngi fu ne pour rek mission bi nu ko teg mu jottali ko ñim ko war a jottali kon ni ñuy def rek dañuy jox sëñ bi mu waxtaan ak mbooloo mi nu sàkku ñépp teewlu ko ndax kàddu yi mu xam ne moo koy génnee moo nu fi bàyyi. bi xul huwallaahu ahad rabbi walam yakun lahu kufuwan ahad naajaani allahu mukarrimu samad tanaajiyan bi kafaani alkamad wajahali أكرم أنفال الكرم
ودرري بخير رد لي سرم أسهل كونتي الخسيدة خارقة لعادة المفيدة يا حي يا خيوم صل بسلام على الذي جاء بأحسن الكلام على الذي جاء بأحسن الكلام صل وسلم وتقبل الكلام